asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaar fépp foo leen mën a nekk ci àdduna bi di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk fas yéene waxtaan ak yéen al infaaqu mooy joxe dépasse yonte sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ad dinaarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinaarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinaarun tasaddaqa bihi ala al miskin wa dinaarun anfaqtahu ala ahlik a'zamuha ajran allati anfaqtahu ala ahlik yonent sallallahu taala alayhi wa sallam nee na alal ji nga jël nga financé ko ci yoonu yàlla wala nga jënd ab jaam goreel ko jamono ya jaam di am wala nga sarax ko ay miskin wala nga def ko ci say ñooñ mooy say jege ñaale say soxna ak say mag say rakk ak say mbokk nee na bi ci ëpp daraja ak fayor ca yàlla ëllëg yowmal qiyaam mooy bi nga xam ne def nga ko ci say mbokk kon mbokk yi képp kuy joxe na nga ko jëkk ci say mbokk ndax loolu moo gën te moo gën a rafet yonente sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi wax ci photo boobu ngeen jàkkaarloon ne ma min yawmin yusbihu xibaadu fihi illa malakaani yanzilaan fa yaqulu ahaduhuma allahumma aati munfiqan xalafan wa yaqulu al aaxar allahumma aati mumsikan talafan yonente bi nee na bis bu yàlla sàkk sin boroom dana yónni ay malaaka ñu wàcc benn malaaka bi lan lay wax danaan ko yow yàlla sin boroom kii nga xam ne mi ngi jël alalam di ko financé di ko joxe ci yoonu yàlla surtout mu ko def ci ay jegeñaaleem yow kooku yàlla lu mu joxe rek na nga ko wutal ndax yàlla moo ne wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu waaye beneen malaaka bi danaan yàlla ki nga xam ne dafa yor alal nag lànk bañ koo joxe denc ko rek di dajale yow kooku suñu boroom lu mu am na sànku na alku na tasaaroo kon mbokk yi ñu ngi leen di digal ngeen jël seen alal di ko joxe ci yoonu yàlla waaye surtout ma ci seen jegeñaale wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala